teeru wala nga dëkke àll jëmm jooju mooy sa sang di julli ci yonent bi di ko ñaanal ay saxaabaam yi nga xam ni ñoo jiitu ci wéetal suñu borom tabaraka wa taala di sant yàlla nag ndax moonu jox sharia bi nga xam ni moonu andil weeru koor bi nga xam ni màgg na pour nit ñi man cee juuyoo ak seen bakkan man cee juuyoo ak seen bànneex yàlla jël ci engagement bu rëy engagement wu boppam bi nga xam ni mooy wax nañu ni yàlla ci boppam nee na kenn duma fayal koor man maay fayal yoolu koor sama bopp jaam bi nga xam ni moo ma wooral seytaane mi nga xam ni tabaarakallah moo nu daan yàqal yàlla tëjal nu ko def koor nag muy kafaara ci ay bàkkaar ñu tuddee ko ramadan nag lan mooy ramadan mooy day lakk ay bàkkaar mottilee ko bisu tey bii nga xam ni bisu taaru la bisu sanca la bisu mbégte la ñu am occasion ci képp ku bëgg a tuub man cee tuub nag beesal si sa tuub ci sa borom yàlla joxe ci ay xeeti jaamu yàlla yu xeetu yu farañ fàccewu ndax tabaarakallahu mbooleem xeeti jaamu yàlla bu ñuy jaamu ci lislaam yàlla dana koy dub boo ko defee ci weeru koor yàlla dubleel la ko kon yàlla moomu nag ay turam màgg na yërmandeem tabaarakallahu yaatu na ci mbindeef yi kon yàlla moom ñoo ngi koy màggal moom mi nga xam ni tabaarakallah mooy borom tedd nga ci ki nga xam ni sut na lépp loo xamante ni dañ koy melal di sant ji ñaan jàmm ci yonent yi yépp nag di sant suñu borom tabaraka wa taala bokk yi mu ni ñi ngi wax ni inna allaha yuhibbu an yara asara ni'matihi ala abdihi tey jii yàlla bëgg naa gis ay jeexitali xéewalam ci jaamam yi moo xam xéewaluk biir bu fees la moo xam xéewaluk col gu rafet la moo xam xéewaluk xol bu féex la mu ni nag yàlla daganal na ci ñu man cee sol gu baax tabaarakallahu mboolem koo xam ni bëgg nga yiw ba ci jigéen ñi sax man ngaa génn ci bisub tey bii ñëw solu col gu jekk ngir bu yàllay jéggal jaam yooyu nga bokk ci ñi muy yàllay jéggal wa tazayyintuhunna inda al xuruji mamnuun fi jami al awaat mu ni jigéen ñi nag leen rek la leen tere mooy sañse bu nga xam ni dafay charmer góor wala mu attirer wala góor di attirer attention ci moom waaye nag même jigéen ji nga xam ni sax gis na baax mën naa ñëw ci jullikaay bi ngir yàlla ak am occasion wu am ci xéewali jaamu yàlla yooyu mu ni nag fa mahmudul masalik wa kaana alayhi salaam yaxruju ila al musalla al awatiqa wal abkar wal xuyyadi wa zawat al axdar nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana ànd ak ñi nga xamante ñooy jigéen ñi ak xale yi ak jànq ji ak ñi nga xamante si ak gan nañu ba ci gis baax yonent bi génn leen pour ñu andi leen ci place jullukaay yi ndax yàlla ñu am ci xéewali suñu borom yi nga xam ni malaayika yaa ngi ni wër ci boor yu nekk ngir yàlla jël suñuy portele ngir yàlla jël suñu jëmm ngir yóbbunu ca suñu borom tabaraka wa taala yàlla jox leen jéggal moo tax mu ni wa tanazzulu al malaikatu al kiram fi yawmi al iidi li ahli al islam fa yatasaffaxuuna al qabula fi wajhi man saama wa qaam fa yaa saadata man qubila lahu siyaam wal qiyaam mu ni tabaarakallah malaayika yi tey baa ngi wàcc wërnu muy malaayika yi al malaayikatul kiram nga xam ne ñoom la ñu tudde al kiramul barara ci bisu iid bii ngir yàlla ak waa islaam ñu di leen ñuy barkeelu ci jullit yi nga xamante ni nii ñoom lañu nangul seen koor ngir jëmmi suñu borom tabaraka wa taala ngir woor gandaan woor bu ci gu weeru koor ak di ko naafila fa yaa saadata man qubila lahu siyaam wal qiyaam kon nee na woonaa texeg képp koo xam ni nangul nañ la say sa koor nangul la say naafila yàlla nañ ci yàlla boole wa rujuha ila taati rrahman alamatu alqabuli wa ridwan
wa ila almaasiyati wa turyaan alaamatu tardi wal xislaan mu ni bokk yi ngeen jeexal weeru koor wi nag gën a sawar ci jaamu yàlla mandarga la ni yow mii nangul nañ la sa koor am nga ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala waaye boo waree nag daan ni yiwiku naa nekk ci la ma neex nee na loolu la muy wone mooy yàlla dàq na la am nga gàcce ci weer wi nga xamante ni nii mooy weeru koor sa koor googa yàlla nanguwu ko yàlla nañ ci yàlla musal allah ibadallah fa fi taqwa annajaax walkarama walfawsu walfalaax iyaakum summa iyaakum walkaziba walxiyaana fa jamiu alxayri fi sidqi walamana qala taala ala laanatullahi ala alkazibin wa qala wa anna allaha la yahdi kayda alxaa'inin mu ne eey mbokki jaami yàlla yi ci ragal yàlla ci la ak texe ne ci ragal yàlla ci la ak mucc nekk ci ragal yàlla ci la teraanga nekk ci ragal yàlla ci la texe nekk ci ragal yàlla ci la mucc nekk mu ni kon ñoo ngi leen di moytali ko loo li nga xam ni mooy wax lu dul dëgg ndaxte ak wor ndax nee na yiw yëpp ak xéwal yëpp mi ngi ci jaam bi nekk ku dëggu jaam bi nekk ku wóor ndax yàlla nee na képp koo xam ne waxkatu safaan nga waxkatu lu dul dëgg yàlla rëbb na la képp koo xamante ni tamit pexekat nga workat nga yàlla du jubal sa pexe addil amanata ila man itamanaka wala taxun man xaanaka moo tax sallallahu alayhi wa sallam ni deel joxe ak kóllëre ak ki la wóolu tey mottali kóllëre ci képp koo nga xamante ni nii séq nga ak moom kóllëre waaye képp ku la wor sax nee na bul ko topp ca war ga ni daa koy war moom itam wa an imamina malik anna naasa kaanu yumaruna bil akli yowma alfitri mu ni jële nañ ci imam malik radiallahu anhu muy ilimaani jàkkay sayyidina muhammad jati madina mu ni tey jii li ñu daganal mooy nga lekk nga naan bala ngay dem ci jullikaay ga ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam na dégg jële nañ ci anas mu ni yonent bi daawul génn mukk ci këram ci bisub éet ndare bu dafa lekk ay tàndarma won waa këram won waa penc mi woñ taalibe yi ak saxaaba yi ni leen tey jii wóoruma ndax tey du bisub woor moo tax mu ni kaana alayhi salaam laa yaxdu yawma alfitri xatta yakula tamaraat yonent bi daawul génn mukk te du dama génn lekk ay tàndarma wane ni tey wóorul wa fi zakatil fitri nazalat qad aflaha man tazakka jàng nañ ko léegi ci aaya bi qad aflaha man tazakka wa zakara asma rabbihi fa salla mu ni yaa asakay muuru koor ci la yàlla wàccee qad aflaha man tazakka loolu li muy tekki mooy qad aflaha texe na man tazakka képp génne asakay muuru kooram waaw wa ma hiya waajibatun faradaha rasul sallallahu alayhi wa sallam inda aljamhur mu ni génne asakay muuru koor wareef la ci diiney lislaam bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci mbooleem ñi nga xamante ni ñoo di ay julit moo tax ibnu abbas ma moo leen waxoon radiallahu anhu moo nu nettali loolu wa yatlubu inda al ixraaji li nafsi li nafsi wa sadri altib wal inshirah wa an laa yara al muti al fadla wa salah bal yactaqidu anna zalika waajibu alxuquqi min allah ñu ni booy génne sa muurum koor nag na nga ko génne ak xol bu teey na nga ko génne ak dënn bu yaatu na nga ko génne ak tab bu mat sëkk te boo koy joxeet bul jàpp ni ki nga koy jox yaa ko gën déedéet jàppal ni rek dama ciy not sama bakkan dama ciy sellal sama koor ci joxe gi nga xamante ni nii moom laa koy joxe ñu ne nag bokk yi ñëw ngeen julli si kenn ku ci nekk na def remarque ak xàmmee aku dal ba yoon wa mu jógee woon di julli si buy dem na jaarat waneen yoon ngir yaatal lislaam ngir wane taar lislaam ngir wane jekkaar islaam shahru ramadan muallaqun bayna sama wal ard laa yurfau illa bi zakatil fitri ñu ni asakay muuru koor yàlla da koy aj mu woor gi nu woor yàlla da koy aj diggante asamaan bu dëkk bi ak bu ñaareel bi buñ ko yëkkati mu jëm kaw mukk ndara bu da ngaa joxe asakay muuru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha yatluu fi l iidayni ila al ard fa abrizu min al manasil talxaqukum rahma ñu ni tey jii kat yàlla ubbi na ay fenêtre yi asamaan yëpp
janoog waa suuf sëpp leen di leen xool ci bët yërmandem yooyu mu ne ay waay ngal la yéen jog jullit yi génn leen seen kër yi ngeen ñëw ci jullikaay bi ndax ngeen bokk ci ñi yàlla xoole bëti yërmande yooyu yàlla nañu yàlla boole ci loolu kon nag ñu ni inna allaha yatluwa fil iidayni ila al ardi fabrisu min al malasil talhaqukum rahma wala taxsanu li faqdi jamili siyaabi wallahu indahu xusnul maab nee na bul ni aw ma yére yu ma sol aw ma daloo ma defuma neen déedéet nee na yàlla xoolul mbubb yàlla xoolul sañse yàlla xoolul ay daraja li mu xool mooy xol bu laab ak li nga xamante ni mooy yéene kon nee na boo demee ba war a julli ji mbub moo sol ak lu mu màgget nee na fóot ko ba mu set te mu laab rek nga dem julli ji ndax nga bañ a perte sens boobu nee na wa maa yaxtaaruha ila al jahul allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin ok gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gande si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activé cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax